wala lan laay def bu dee bëgg moom wax dëgg au début boobu remarqué woon naa bëgg parce que wax dëgg taxawu na ma fu taxaw yam léegi nag ma doon la laaj conseil papa nan laa war a def ma bàyyi ko wala ma toog xaar. yow am nga patience ak temps wu xaar. non non ndax mot naa say wax dëgg. da nga safa sëy. non non dama ko mot. da nga lan. dama ko mot. da nga mët pour sëy. waaw. ok de kon bu ko xaar. dama ko xaar. waaye dama kaa bëgg. gis nga yow nag xoolal dama leen noq de. ay papa ku la bàyyi. yow nga ne da nga jot a sëy munoo ma ne la bu ko xaar demal sëy nga ne da nga koo nopp da nga koy xaar yow lan nga bëgg da ngay toogam da ngay dem léegi. waaw moo tax ma dina ko laaj pour yow nga définir ma parce que yaay sama papa. léegi demal parce que da nga safa sëy. ma dem waaw bu ko xaar na ñëw takk wala nga seeti keneen. d'accord. merci bébé je t'aime fort mon amour d'accord. je t'aime aussi bisous. bisous. Minaasu tëjal ma groupe bi maa ngi jéem a tëj mënut a tëj tëjal groupe bi Minaasu ñëpp génn foofu tëj ko bu kenn mën a yónneeti message Minaasu tëjal groupe bi doomi Cheikh Ahmed tëj leen tëjal bu kenn yónnee yéen moom dinaa leen lekk yéen ñi fa nekk tëj ko Minaasu. très bien très bien léegi nag ma xool fu ngeen di yónnee message. ba pare ngeen yokk nit ñi ci groupe bi soxor ngeen trop yéen kenn rek du ngeen ay doom topp groupe bi mel ni yéen a ko moom. asalaamaaleykum. waaleykum salaam ñëpp a ngi bëgg a dugg ci groupe bi mënuñoo dugg pour la. ubbi leen ñu dugg na nga def. maa ngi fi. yaa ngi ci jàmm sëñ bi. waaw maa ngi ci jàmm. man de dama laa bëgg rek moo tax boobu léegi maa ngi toog di la seetaan. ma ne xaaral ba woo la rek. duy la jërëjëf. mais saarum laa la bu ma saaga dégg nga. maa ngi wàcc ba suba incha allah. waaye bëgg naa jërëjëf waay suma mbokki Saloum bi ma ne ko jërëjëf je suis vraiment content. suma xool sedd na suma xool sedd na allo. allo. oui. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi ñu ngi ziar. ñu ngi delloo ziar. alhamdulilah. mu ne dama soxla woon ay conseil ak ndimbal. dama bëggoon xam ndax waajur dina ameel doom àq. ndax waajur dina ameel doom àq. loolu ngay laaj. waaw. waaw dina ameel doom àq. jërëjëf. bien sûr que waajur dina ameel doom àq. kon képp koo xam ne am nga njaboot dangay ragal yàlla ci moom li la yàlla sant nga def ko lu mu la tere nga bàyyi ko su dut loolu mën nga ameel sa doom àq comme ni doom di amelee yaay ak baay àq loolu moom lu wér la dëgg gu set la yi tamit waaw na ngeen ko xam. ami xam nga bii mooy ñaari yoon ngay woote suma live. xaaral taxawal xam nga bii mooy ñaari yoon ngay woote suma live.
amuloo soxla ci man wàccal suma live tooñ baaxul nit ku baax du tooñ amuloo benn soxla ci man baax na allô Allô? oui Oui, papa, ça va? mon amour maa ngi nii ça va bien et toi yaa ngi jàmm baax namoon naa la. man mii maa la raw waa groupe bi ku si bëgg a intégré nooy def. Minasu ngay woo xaaral ma dugalal la numéro am léegi nii waaw d'accord aussi xale boobu nu wàccoon. wax ko nekk moom da koy gént Pape Gueye ñu meeri si dañ koy gént. nga ne kan ngeen di gént ah billaay sérieux woo yow. non bilaay dégguma loo wax sérieusement dama ne. moom mi woote ne day gént Pape Gueye ba ne ko ñu meeri si dañ koy gént. kan den koy nga gént noppal ñu meeri si dañ koy gént. amoo benn fayda si sa bopp yow borom numéro bi ami 77 689 28 87 bàyyil tooñ xam nga ne su may taal live yow taxuloo tooñ baaxul génnal ci man amuloo soxla ci man awma soxla ci yow bàyyil tooñ amuloo explication boo may jox bugguma déggee loo may wax baax na allo papa naa def waaye maa ngi nii xam nga dama lay woo faale woo ma gumee fi di la woo papa sa doom am gumee saalum be tëb ba ci kaw ba ma lay woo papa pour expliquer la saalum bi li ma def bàyyi ma papa nangu woo maa jël téléphone papa lii rafetul sa doom li mu gumee fii mère bi gumee xam nga ne loolu dafa metti ok léegi bi ngay dugg ci saalum yi yow toogoo fii di tapoter may wax niñ mel waaw waa léegi dama doon essayer pour man dina man mi nga xam ne su ma ndey ak su ma baay man suma bopp saalum la ma avertir la nga toog déglu ma ba pare dem essayer sa gat dagg lu ci suma yoon man waaye sa yoon fukk la ci papa yaa ma jur su ma amee naqar war nga koo mën a no waaye wax naa la carrément na la ñii nii leen mel ku bokkut ci ñoom bàyyi leen ñoomi neen ñu sëy ma avertir la yow liggéey yóbbu la saalum nga dem di nobante franchement yéen atte leen ma ak kii lan laa ci mën nga ci dara de ok nga mën nga tax su ma amee naqar woo la nga war maa defal non mais bu fekkoon naqar bi dalaa bett mais man wax naa la carrément bi ngay dem nga tàgguma ma ne la yemal ci liggéey nga dem liggéey di bëggante ma ne la déedéet nga dem essayer yëguma sa gaddagg nga ñëw ne waxal lu may wax waaw papa nag su ma amee lu ma naqari nag su ma la woowee danga maa war a jël ma expliquer la nga déglu ma sax ndax man amu ko ku may déglu yow dong laa am lu may expliquer non mais dama la waxoon carrément ne saalum nii la ñu mel man suma yaay suma baay man saalum ma ne la moytul ñii bàyyi leen ñoomi neen ñu sëy génn ci nga dem war a liggéey nobante te yow liggéey moo la yóbbu bi ngay caddi papa man daal kii damay essayer ma ne nga dem dugg c'est ça le résultat yàlla baax na xaw ma lu ma ci wax de franchement du ma ci wax dara barke Sëriñ Tuuba aaya naa la ba sol nee naa leen bàyyi leen saalum yi ñoomi neen ñu sëy génn leen ci seen biir ngeen dëgër gat di dobanteeg saalum lu ma ci mën mënuma ci dara there's nothing I can do papa bébé Aïcha na nga def maa ngi lay nuyu suma artiste comédien bi ma bëgg la lool nag di la seetaan
yàlla na sa jàmm yàgg bi jaahi nabi kontaan naa ci yow nandite nga yaay comédien nandite yi foo ne ñu ne fa foo ne den fay ne barki yu muy baaba jëgin cëg te tey ma toj fii yéen ñi may bind français yàq ngeen ko El Hadji Keba Touré bul ma woo fii pour jigéen la bloqué directement ci biti allo madame yaa ngi doon woote Babi sama xol bi dafay metti. ah Sama xol bi may metti. sa xol bi mooy metti Sama xol bi dafay metti bu baax. bu baax sax Dafay metti bu baax baax. lan la lu la dal Nu ma gume. ah encore Goumé c'est pas ami de quelqu'un Dafa dem naa pharmacie ne amuñu sama garab. yow da nga réew di réewantu wala da nga Goumé Dama gume papa. waa léegi doo ñëw sa wax normal yow waxal normal Baal ma. d'accord léegi lan la waxoon naa la dama gume. Nga wax nga joxoon ma fi lu may wérdu. Papa wérdu naa ko julli naa ñaan naa mis sama xol bi mooy metti bu baax. Lu ma si dara. non mais laa hawla wala quwwata danga koo tayal a wér de yow ku la seetal ngay bëgg ku la wax résultat beeg nangam déedéet. Déedéet wérdu naa ko def naa ko 3 jours. loolu suba ak ngoon tout le temps nga ko war di def. Man fajar rek laa ko doon def. mais sa gume bi du fajar rek sa gume bi bëccëg la suba ngoon médicament bi kay nu feebar bi kii la médicament bi di kii yow toujours danga koy wax rek laa hawla wala quwwata illa billah laa hawla wala quwwata illa yow yàlla na nga oyofal suma xel ne ci rek loolooy sa médicament. sa xol bi yàlla moo ko moom ki ngay gume yàllaa ko ci dugal moom rek a ko ci mën a génne du dara jooy génnewu ko ñàkk lekk génnewu ko ignore génnewu ko yàlla mi ko ci dugal moo ko ci mën a génne kon yàlla rek ngay jublu ci gume leneen loo fi def lu dul loolu da ngay sonnal sa bopp sonnal dama sonn sama xol bi mu ngi metti sama xol bi léegi mu wadd papa léegi mu wadd mu ngi nii may xool léegi mu wadd ma sonn masa mais di nga muña il faut nga muñ laa hawla wala quwwata rek jàpp ci rek bañ a bàyyi baba amoo beneen médicament buy dindi gume buy dindi gume bu passé laa hawla wala quwwata illa billah xanaa sooratu Duha sama yëpp mooy metti sama yëpp billaay yëpp mooy metti dënn bi day metti lii loolu wadduha wa layli iza sajja ma waddaaka rabbuka wa ma xalla wala laaxiratu xayrun laka min al-uula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa aawa wa wajadaka daalan fa hadda wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa fa amma al-yatiima fala taqhar wa amma as-saa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis mooy suuratu Duha lii laa xam ci gume papa sama wàll bi nga jàppul dina wadd de papa kini day metti yaram bi yëpp mooy metti dama soj dama bëgg di sori yaa Latif mais su naare feebar na ki mu yóbbu hôpital metti bu baax papa lekkatuma naanatuma dafa tuma dara sama xol bi dafay metti mënuma si dara dafay metti masa dina tane baax ay wàcc
jërëjëf ndeysaan suñu yëpp mooy métti sama yëpp billaay yëpp mooy métti dënn bi day métti bakkan yi day métti yaram bi yëpp mooy métti dama bëgg di sori. allo allo. Adja Issa na nga def yaa ngi ci jàmm maa ngi si jàmm bu baax. waaw dama doon wax. dama doon allo yan may dégg. maa ngi lay déglu waaw. John Saalum la. teguma John Saalum la John. sant John. sant dëkkul fen am na faaleen yu dëkk Saalum sax te faal naar la sant moom dëkkul fen John mi am na Canada Céline John Canada la dëkk wàccal ak sa John Saalum xaw ma foo jëlee John salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ bi noo def. maa ngi ci jàmm. alhamdulilah yal na jàmm yàgg. amin bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. man dama am benn question bu ma la bëgg benn problème. ma soxla ci conseil en même temps. yaayu tutu yaa ngi fi wala nekkoo fi yaayu baayam waa lan la. en fait man dama nekk ak sama borom kër. donc ba ñu marié ba léegi am na 7 ans. mais sama borom kër lu muy liggéey da ñaari liggéey lay liggéey bu bari trop depuis début mariage bi ba léegi lu muy liggéey dafa bari wax naa ko ba sonn lu mu wàññi yenn saa yi sax dina def 2 jours di ñëw kër ga. donc su ma ko waxee mu wàññi liggéey bi du ko wàññi. donc affaire bi nag mu dem ba sonal ma donc damay dem ba sonn yenn saa ma def ko ma menacé ko naan ko may ma sama baat waaye seetlu naa su ma ko ne may ma sama baat rek moom du ci teg wax day d'accord ba ci 2 fois ma wax ko mais day d'accord ma laaj ni ma ne góor gu bëgg est-ce que kooku boo ko jigéen boo ko ñaanee baat rek mën na la wax ni mën na la ko may facilement noonu te loolu daf ma jaaxal ci moom. danga ko ñaan baat rek mu may la baat. waaw daf may baat 2 fois laa ko mos a ñaan après première fois bi sama mag bi sama benn système moo ci intervenir ñu arrangé waaw après 2e fois bi ba ma ko waxee mu may ma mu d'accord tamit mais mayuma dafa d'accord dama ko ne boo bàyyi liggéey bu ngay liggéey nii sa liggéey bu bari bi doo def ñaari fan doo ñëw kër gi man danga may sama baat mu ne amul problème donc loolu mu def ma kaa trop ma ne ko est-ce que kooku mos bëgg na ma ne ko est-ce que yow bëgg nga ma ñaata at mi ngi sëy ba léegi mais saa yu ma la ñaanee baat rek nga may ma ko noonu facilement mun a déedéet man du ma sonal kenn boo ma ñaanee rek man dama la koy may. donc man yow léegi looy ñaan baat te bëggoo dem yow it loola dugal ci loolu. non dafa dëgg mu ko bëgg kii rek menacé rek pour lu muy def mën a xëy na. ñaan baat du menacé ñaan baat kay du menacé da nga doon reewantu rek far mu fase la léegi da ngay dellu na ko dama doon kaf bu fa man dama la doon tiital wax ko lu am na góor yoo xam ne boo leen ñaanee baat da ngay tëb man mën nañu xuloo mën nañu waaye fase ma moom bés boo ko wax suba doo fa fanaan soo ma naan fase ma mu fase la. man Cheikh Ahmed noonu laa mel xëy na sa jëkkër noonu la mel parce que xam nga lu ma mënul comprendre sëy du caaxaan alalu yàlla la lu ñuy takkee aras nit ñi seede nga mer rek di tiital naan moo tax na léegi faseneel la nag demal jàppi idda aca waaye est-ce que kooku bëgg na ma Cheikh waa léegi yow de xaaral yow mi koy ñaan baat naan ko fase ma est-ce que bëgg nga ko man bëgg naa ko dama ko doon seetlu rek moom it bëgg na la parce que yaa ko ñaan baat kay mu delloo la ko yow léegi nga seede ne bëgg nga te yaa ñaan baat moom mu fase la nga ne bëggu la yow ko yabaate nga get the hell out of my life acca ci biti get out
allo. allo papa. oui bébé Aïcha. artiste comédienne comment vas-tu. nuyu naa la waaye bébé Aïcha. wallaay bëgg la sopp la rek. jërëjëf waa bébé Aïcha yow ci yenn série nga nekk. papa fan yii joué wu ma de. fan yëlee passé loo joué woon. bi ma mujjee joué man ak Yoro ñoo joué weeru koor bi passé. ci Yoro nga nekkoon. waaw moom laa doon joué. yan ak yan nga joué. papa yi ma joué bari na de. wax ma ban ak ban. yi ma joué bari na trop sax. joué naa ci pulaar joué naa ci olof. joué naa ci manumbe joué naa ay série joué naa yëpp yu bari joué naa ko. mais yow artiste bu mag tu es une grande maamu artiste. bien sûr félicitations dama laa bëgg sama jëkkër xam ko. ndeysaan bébé Aïcha ndeysaan. xam nga lu tax mu bëgg la sama jëkkër Cissé la sant comme yow mais dafa dem ba xam ni ma mel ci yow su génnee danaa xoolal sa sëriñ baa ngi ni ma ne ko papa kii dama ko bëgg yàlla xam na ko. ndeysaan xam naa bu gisee lii dina kontaan. dina kontaan mais dégg naa jëkkër ju baax la nag. sànq ba tey maa ngi seetaan. waaw Saalum la comme yow. dégg naa nit ku baax la nit ku baax la. léegi dëkk Saalum fële dëkk bi ñu naan Kër Sëñ Bamba foofu la dëkk. ndeysaan. fan yi rek laa fa jóge may seetaan say vidéo rek man yow yaay sama conseiller vraiment même bu ma la déggul su ma bëggee dara su ma ko tàppee rek dama koy gis ci yow après dama koy jëfe ba ci sama sëy lépp dama koy jëfe. ndeysaan kontaan naa ci yow. wallahi azim tey dama bëgg bi nga décroché je suis vraiment content dama kontaan trop yàlla xam na ko. non man maa la gën a kontaan bébé Aïcha kontaan naa lii mooy suma numéro. billahi ma lay ñaanal sa sëy bi yàlla barkeel ko. amin defal la ci njaboot ji barkeel ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf. ku la bëggul man bëgg naa la ku la jàppul man jàpp naa la ku la fonkul man fonk naa la ko xamul sa gëdd man xam naa ko ndax ni ngay def ci man rek maa ko xam. merci beaucoup. sama rakk yaay yi ñëpp ko xam ñëpp ko xam. boo wax mu ne kii de Serigne Aïssata la. non papa ne pleure surtout pas wala azim yow guddal fan rek dundal ba say may di baawaat c'est juste ça pour te dire que je t'aime bien. wallahi lazim je t'aime beaucoup. merci beaucoup maa ngi continuer kon ci suuf maa ngi seetaan live fii ci suuf après nañ déggante papa enregistré sama numéro yàgg na yow bi ma ko enregistré dafa yàgg de gisoo yaa ngi gis suma profil bi enregistré naa ko. waa gis nga. enregistré naa ko. kontaan naa tey moom sama xol bi seet na ko mu gën la téye dégg nga. waaw kay Serigne Cissé la tudde ñaanal ko bu baax. Serigne Cissé moom dama ko war a invité dama ko war a invité fii sax ndax nit ñi gën koo xam dama ko war a invité fii nit ñi gën koo suñu jëkkër la kooku jëkkëru ndandite yu jigéen yëpp la barki Serigne Touba Mbacke màggal gi xoolal na ko mu ñëw suba wala ginnaaw suba ma invité ko waxal waay barki Serigne Touba Mbacke na ñëw ma invité ko ci safar bi ñu def lu doy waar fan nga nekk yow maanaam ci TikTok bi laa wax. mooy woote nii sax wallaay mooy woote nii sax ci TikTok bi ci TikTok bi. alright inshallah bu soobee yàlla. jërëjëf. ok papa maa ngi ci suuf di la seetaan dégg nga. jërëjëf wàcca bébé Aïssa mii nag mu naan foo nekk yow sa jëkkër dafa am visa bébé Aïssa ci TikTok bi laa koy invité live bu ñëw ñu zikar ñu joxe addi nit ñi bëggee ñu xam ko bébé Aïssa nga bëgg yow sa jëkkër fekk si bébé Aïssa da nga bëgg ba ñëw fekk si sa jëkkër yow Sénégal ñu def interview balaa génn nga indil ma añ kaso de man bu may teg suma tànk Sénégal ñu tëj ma man moom awma sécurité I am only safe in the United States of America awma jàmm fii la am jàmm man bu ma ne taa ñu ne ma taa man dama daw laa xulaa ba pare dama am problème mu bopp man diagnose nen ma ay many diseases mu ngi suma bopp bi man dama am bipolar disorder dama am OCD dama am ADHD yëpp feebar la yoo xam ne maa ngi jëli suma rendez-vous fii ci Amérique yëpp ay kayit la wéruma
man wéruma dama feebar but sometimes I'm fine sometimes I'm not fine Bébé Aïcha yàlla na gudd fan waaye ku ne amiin nit yàlla nga gudd fan nee na ma fu ngeen nekk maa ngi États-Unis d'Amérique allo allo papa Cheikh bi maa ngi ni noo def sant Serigne Touba waajal safar gi papa de c'est la première fois ma dégg la dama la bëgg ba man xaw ma bëggee gi sax man ñu dikkee ci man ndeysaan loo ci xamul marié la mais sama jëkkër nee na yaay sama sëriñ wallahi lazim ah sa jëkkër ji yàlla na gudd fan bilaay instant bi dafa tukki man na ma ko ba bëgg a dee man a xaaral rek ma ñëw toog wéttali ko yow ndeysaan yàlla na leen yàlla boole ci jàmm yow fi mu tukki nga bëgg a dem wala da nga bëgg mu gaaw a ñibbisi man kay bëgg naa dem waaye damaa bëgg mu gaaw a ñibbisi prochainement ma dem waaye yàlla na gaaw a ñibbisi amiin dama ko nam moom indiwaale xéewal waaye buy demati ngeen ànd amiin loo ci xamul nag 3e dame laa loo may digal xanaa am kersa ci yow rek wallaay asi 3e dame laa wallaay mandu rek ñaata at nga am noonu am naa 18 ans bay waaj dugg ci 19 ans nga dem nekk ñetteel billaay ndeysaan ñeme rek loo ci wax nag dara billaay suma doom nga dama conseillé tuuti bis jaru ko billaay wàccal ci biti get out yow de bu ma waxee nga dee rus ma rus la rek dama la rus comme danga ma bëgg ba sa jëkkër xam ne danga ma bëgg noonu lépp naa tontu bi même beneen yoon ñaan naa la loolu yow de demoon ci Ousmane Thiam mu def la ñetteel nga topp ci ginnaaw Faat Sow moo gën lii yow tee ngaa jël minaasu mottale ko seen bunt bi allo allo ça va ça va bien macha allah yaa ngi si jàmm maa ngi ci jàmm allo oui allo oui oui Cheikh bi ça va yaa ngi si jàmm baax maa ngi ci jàmm waa bon en fait man tey dama laa woon juste pour avoir des conseils macha allah pour la première jour wala pour la deuxième jour c'est la première fois Diku man dama nekk di génn ak ñaari nit d'accord félicitations léegi genre kenn ki dafa am jabar macha allah waaw léegi keneen ki nag moom am jabar mais boo xoolee ko am jabar ki kooku laa gën a yàggal macha allah moom waaw maa ngi dégg waaw léegi man ak moom def nañ plus de 1 an wala lu ko ëpp daal mais fan yi dafa am ku ma nekkal mais kooku daal je pense que ni dama kaa bëgg mais moom ki nga nekkal ni moo ko def 3e personne wala moo ko def 2e far non moo ko def 2e d'accord waaw léegi ki ma nekkal ni actuellement nii moom man damaa xamul ndax bëgg na ma wala bëgguma parce que heure bu xëyee nag moom daf may woo mais wala 3 heures du matin la may woowaat di ko nag ma ne woon naa la woo ma xool loolu loo ma ci xelal diiku yow ki la dul woo nga nob noonu waaw diiku xam nga ne bi nga leen nobagute woon yaa ngi woon ci jàmm maa ngi woon ci jàmm moom te nga dellu sa jàmm jooju diiku balaa ngay dee dellul ci sa jàmm ji gis nga bi nga leen nobutee yaa ngi woon ci jàmm boo bëggee nelaw boo bëggee lekk am sa jàmm bi nga nobee nga bëgg a dee te nga summeeku ci nob gi ba set diiku dellu sa jàmm ji sa ruq ba nga toogoon
waaw loolu nga may xelal daal. non non damay waxtaan ak yow xam nga ne balaa ngay nopp yaa ngi woon ci jàmm bi nga nobee nekkoo ci jàmm te bëgg nga jàmm loo war a def yow. nekk sama jàmm xanaa. wàcceel dem nekk sa jàmm. bàyyi leen nopp baaxul wóorul boo mënta ñàkk nopp nobal sa bopp nopp sa jàmm nopp sa espace nopp sa liggéey nopp sa njaboot nopp say parents nopp sa xaalis nopp sa yaram bi moo gën a wóor nopp góor ñi gën nokko su kuur bi góor ñi am asib ak limong leen ci boole gis nga buñ tuccalee sa xol bi ba bàyyi la billaahi di nga wër di compter petit lamp yi ci mbedd yi te doo dajal nopp leen seen bopp bëgg leen seen bopp def leen seen bopp priorité ku ñëw topp ci wax naa li ma xam pare naa ci baax na. allo. may ma tuuti baal ma tuuti ma xaj ci kii ba mu ñëw. Aminata Dramé yow bu ñëw waxi nopp war nga wax ñàkk jom. Aminata Dramé yow nit dalay woo tey nga nopp ko tey suba nga ba ko yow sarab bi dafa soxor. te tëdd ba guddi mu lay laaj pizza yow mbirum nopp buñ koy wax Dramé Kandji Socé yow da nga war a noppi yaa ngi lambu fanweeri at ak ñeent far bu baax bu dëgër amoo jëkkër ma di la wutal ñaan ak sarax bind yi ñu ngi ko war a bindee Afrique mu ñëw pareegul nga naan ñàkk jom yow moom bu nit ñi ñàkkee jom yow loo am yow get out bébé na nga def ça va. maa ngi fi maa ngi si jàmm bu baax a baax. alhamdulilah yaa ngi si jàmm. bon dama bëggoon waxtaan nag parce que dama bëggoon ay conseil parce que dama jaxasoo tellement. yaa ngi dégg. maa ngi lay dégg waa. ok dama jaxasoo. parce que man sama. Ulay Fall lu sayoon yow nga ne da nga jaxasoo. waaw parce que man dafa am ku may génn te sama xel bi yëpp dafa nekkaat ci sama ex bi sama ex su ma woowee rek sama xel bi yëpp dafay nekkaat ci moom te aussi damay gis muy dugal ay statut yu gën beneen xale bu jigéen bi su ko dugalee rek après man damay jalouse damay fiir te alors que may génn keneen te keneen kooku mu ma doon programmé woon na sax pour takk jabar pour ñëw ñaan ci ma mais ba léegi dama am ay sentiments ci sama ex bi ba léegi te man moom lay liggéeyal dama bëggoon ay conseils pour nga guider ma xool nan laay def. lan moo tax mu doon sa ex lu ngeen jotee wala lu xew ba ngeen bàyyiwante. lu tax ñu bàyyante juste que dafa fekk ni maa ngi moom dañ doon génn léegi man ma gis ko mu am keneen ku muy génnal daal ma di ko expliquer mu di ma fen léegi man après si laa ko man maa ko wax sama diggante ak moom na fi jeex. maanaam parce que dafa infidélité moo tax nga ba ko. te ba tey mu ngi gel boobu ba tey xam nga ne mu ngi koy estaté. waa léegi raison bi taxoon nga dem feek changé wul waratoo dellu bu dee ngor mu ngi ci yow li taxoon nga ba ko mu ngi fa ba tey kon yow dootoo dellu. waaw bëgguma dellu sax loolu moo tax. dama xawma nag dama bëgg nag nekk ci leneen changer air bàyyi sama xel bi dama bëgg. dafay jafe ci yow parce que da ngeen miinante te yéen a bokk liggéey doo ko gaaw a fàtte. waaw loolu la nag. dañu bokk liggéey da ngay dem wax ko safar beneen bi wax ko situation na ko na la gën a jàppale boo nekkee liggéeykaay mu di la woo. ngeen di waxtaan nga concentré ci yow c'est du miracle mooy tax nga bàyyi ko parce que da ngeen miinante après job ngeen def seen job. xam nga bokk liggéey di nekk ci lu leen neex miin ko yooyu dafa neex daal. bay ko du yomb parce que sa yaram mooy tàmm loolu. léegi-léegi mu romb la sax xam nga excité doo xam fooy taxawee di tooy xepp booy dem ci douche bi di wàccee seli bi tooy nga xam naa li ma lay wax tamit. yenn saay mu laal yenn xeeti parfum yoo xam ne miinoon nga ko yenn façon meleste ko te xam nga miinante dafa garaaw. loolu la dama ko miit bi si yow it nag sa papa ngay wax jarul détaillé jox ma ko engrais rek man mën naa ko détaillé solo détaillé donc dafa métti si bureau bi yenn saay nga calme nii mu romb la sa àdduna day yàqu. billaay sëñ Cheikh bi xaw ma noo ko xamee sama furu farab yëpp la yóbbu. maa seen papa. léegi conseil boobu laa bëggoon nga jox ma boo xamante ni mën naa nekk moom kay foog waa ji dimbale la safar bi ngay expliquer boo nekkee bureau mu wala soo demee ba waa ji bëgg a jël sa attention woowal safar bi da ngay xeex ak sa bopp. jéem naa xeex nag ba sonn sama far bi daf may woo tout le temps mais xuma nag lan la man maa faible. non mais faible loo tamit nag xarit
fi nga jaar ak waa ji bu ma fa jaaroon yow sa am na faiblesse faibloo nit nga. billaay doo malayka nit nga de nit njaay nga. waaw bañal yooyu rek xam nga kar yu ndaw yooyu mu daan la kar yooyu di la xam nga affaire bi daal neexut a waxee live bébé dafa compliqué. neexut a waxee live waaye li ngay daj nii sérieusement xam naa ko. maa ngi doon lu metti sëñ bi. aw ma sax ku ma mën a waxal. non du nit ñi duñ la comprendre den naan da nga ñàkk fayda bàyyi ko mais yombewul noonu. loolu lañ may wax. non yombewul noonu. non yow bloqué naa ko fu ne. yaay débloqué maanaam boo bloqué yaay débloqué. waaw maay débloqué te duñ koy encore fàtte nga ko nga ñëw liggéey carré mais ni den laa xirtal ci te moom da koy xam. da koy xam léegi-léegi mu naj la fu garaaw foo xam ne dina la fóon lu neex nga pare naan ko xanaa bàyyiwante wuñ yow xanaa bàyyiwante wuñ bàyyite nañ de lii moom bizarre na trop xaw ma nag lan laay def mais comme que digg nga ma wax sama far bi naa wax sama far bi non da nga koy expliquer situation bi yëpp wan ko li nga daan dund ak waa ji yëpp nga koy détaillal na ko nag duma la nëbb yenn saay ma toll foo xam ne duma àttan suma bopp nit nga nag te waa ji day xam heure bureau bi xam heure bi mu la mën a képp lépp lay xam ci bureau bi doo ko rëcc te kooku damaa xam ba jeexal ma kay doo ma bàyyi yow tam dalay xool nii rek xam ndax am nga envie góor ñun ñu yàlla dañoo may man de xoolal sérieusement billahi wallahi tallahi su ma jigéen man bu ñuy wax téléphone booy tooy ma xam ko te du man kenn ñun góor ñi la ko yàlla may gis nga bu leen a jàkk ni ngay dawalee sa kanam gi pour daw boo ko xool ci lay xam ne képp na la dalay jege bu lay jege xoolal sa fit bi danaan rëf c'est vrai de yaramam bi bu la koy teg yow tooy nga yow maanaam bu lay laal ci la naan la lu xew lan la ça va nga ne pat naan ko non ça va di fittande ko pour jéem a bàyyi gis nga bu lay naj tekk ngay def dootoo yëngu tekk ngay def bu lay fóon sa nokki yaa ngi bàyyande ko nga ne fa ba muy waaja simmi kii bi nga puus naan ko bàyyi ma di dëgër-dëgërlu fekk xoola booy dem ci duus yaa ngi tooy maa gën a faible billaay non faible man xeetu regard su ma xoolee rek sama xol di si guy du yow kenn ñun ñëpp la nag dangaa wax rek mais ñi ci suuf nii ñoom ñëpp a koy daj lii dafa métti situation yi torop sëñ bi doo si xamul génne naa ku ne pour jéem koo fàtte mais mënuma ko sax fàtte yow kooku benn nante la fi mu la képp a baax te da nga koy bàyyi ba jàpp ne bàyyi nga ko moom mu nekk ci gelam nga ne sa far bis bu mu paree yow ci ngay la sew tuxul di ñëw suñu kër dafay ñëw naan ma dama laa gëj gis ñëw di ma seet si bëgg sama xel bi nekkaat ci moom ay jeu kii comme moo ko tey di muy bandi yow sa booy bi di bandi te nga bàyyi ñëpp rek jébbalu ci moom jël ko benn yoon comme seddal na sa xol nga muñal infidélité bi sinon yow yaa ngi infidèle xam nga yow yaa ngi infidèle yow dem nga sa am nga far te léegi-léegi yow xam nga yow yenn saa yi xam nga fu ngeen di jaar waaw ko infidèle mën ta bañ infidèle te nga yem ci sa nattu bi kii mooy sa seytaane yem ca yem lii de laa gis xam xama dem naa dem waxtaan ak moom mais amul waxtaan jigéen dafa rëy nag kii amuleen waxtaan kii looy waxtaan ak moom mu ngi lay rëbb di la yeewu non looy wax passer à l'action pare na ko xam nga lan la lii mënuñ ci ne da ngay toj sa cottu day ba sa far ba sa gel bi ma bàyyi suma far bi ñu dëggal ko yaa ngi may dégg fas sa kanam rek génn ngeen di contrôler téléphone beeg reewantu jeex na sinon nii bu la mënee ci émotion nii mën la ci lépp dootoo am jàmm de billaay kii daf ma traumatiser aw ma benn jàmm si yow tam li fi nga jaar ku fa jaar mu traumatiser la mais doomu nandite nga munoo dëkkee defet nag indil ñu ndam waaw loolu laay def sax incha allah doomu nandite nga d'accord te am naa loo ci xam am naa 4 far loolu baax na mais benn seytaane nga am 4 far waaw mais kii moom mooy sama seytaane mooy sama nattu àdduna ñee moom ñëpp dañuy ñëw du ma leen sax lijjanti damay nekk ñoom duñu kafoore du ma leen sax may appel bu bari mais kii su ma woowee damay bëgg jël sama temps bi yëpp di wax ak moom loolu la nag mais bon sëñ bi noonu laay def xam naa dinaa ko saagay tooy xepp boo paree moom ñu neex foofu noonu balaa ngeen di sol mbubb nga koy saaga liñ ko war a saaga waaw naa ko saagay tooy xepp na réglé jërëjëf waa Umu Kalsum papa bàyyi nga ma bàyyuma la
même tuuti ma wax ak ñii yéen suma njaboot gi Umu Kalsum dama bëgg nga wax ci sama savon yi. suma njaboot gi Umu Kalsum bi kenn la ci nante yi moo dàq jaay savon ci Sénégal dafa defar savon bu baax bu mu tuddee miel savon miel coco xaar ma dugal ko ci groupe njabootu Cheikh Ahmed Minasu joxal ma groupe bi liberté provisoire dañoo réew dama leen tëjoon tijji leen mu ngi noonu Aïcha mi ngi noonu groupe baa ngi noonu anamu léegi yow dugal naa ko ci groupe bi xale yi dinañ jënd saabu yu mu jeex léegi nag bu suba danga ma war a indil saabu yëpp nga préparez-vous nga ñëw ci live bi nga wane ko. Inch'Allah amul problème. merci mon amour. bisous daddy. waaw li war a mat moom mat na moom barki Serigne Touba. Ndeysaan. allo. Cheikh bi. oui. Cheikh bi ñëwaat naa de Cheikh bi sànq dama la fàtte wax dugal ma ci groupe bi. Minasu mooy dugalaate ci groupe bi du man xaaral ma jox leen numéro ak chocolat noir balaa live bi di jeex xaar leen ma dem wan leen numéro ñi war a dugal ci groupe bi. ok kon maa ngi coupé jël ko. waaw incha allah. merci. What's going on? What's going on? Every childhood information forever, but not for the reasons you think. moo gën de ku fi woote da nga wax lu leer de sinon ma def la lu dëgg daa +221 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cheikh bi maa ngi ziar. maa ngi delloo ziar. maa ngi ci jàmm bu baax. maa ngi ci jàmm bu baax. alhamdulilah. bon man dama amoon question bu ma doon laajte. bismillah. 19 hasbunallah wa ni'mal wakil. ndeysaan waaw. léegi comme ça man bu ma ko bëggee def te mënuma ko def ci benn jotaay. comme ça bu ma toogee ci benn jotaay yéene li ma war a yéene bu ma yéenee ba pare comme ça beneen yoon bu may continuer li dama yéene waat wala. da nga yéene continuer. dama yéene continuer. D'accord, merci beaucoup. jërëjëf. ok. Allô? Allô, chef bi. Oui. maa ngi laa ziar. maa ngi la delloo ziar. yaa ngi ci jàmm bu baax. waaw maa ngi ci jàmm bu baax. maa ngi lay ñaanal jàmm di ko sàkk ci yow yàlla boole ñu jàmm. amin. ñaanal yàlla fan bu gudd bu ànd ak wér. amin. nga wax ne la am nga fi taal bu la sopp sax nga bëgg trop trop trop. chaque jour maa ngi lay topp sa live damay seet am sa live may jëfe say ndigal di ki say tere sama diine daal lépp lu mu ci xam dina ko yàlla yow yàlla. jërëjëf.
dëgg yàlla loolu moom mënuma la ko fay ci àdduna maa ngi lay ñaanal yàlla fan bu gudd bu ànd ak wér ak lépp loo bëgg ci sa àdduna rek yàlla dafa ko ci daraja Seydina amin jërëjëf maa ngi lay ñaanal bu baax si seen ngaari ñeg na yal na yàlla fayantoo bi amin jërëjëf Seydina Muhammad amin ak dama am benn natt bu ma dal natt boo xam ne daal ma natt laa ko mën a tuddee natt la sax man dama nekk ci sëy si mais daal dafa am benn góor boo xam ne daal daf ma sonal trop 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 écoute à chaque fois ñu ngi sant nag mais dañu déggante téléphone dañuy wax téléphone di fay affaire boobu daal dama dem naa ba instant bi bëgg naa mu jeex naa suy diggante jeex maa moom yàlla xaw ma nan laay def ba mu jeex madame da nga am jëkkër ba pare nga am far non lan nga wax man na ko dee fa mais daal xaw ma nag far la xaw ma daal man yéen a ngi laalante wala laalante wu leen non laalante wu moom yéen a ngi waxtaan téléphone da ngeen di waxtaan téléphone la ñuy wax waaw ok moom daf lay wax ne daf la nopp waaw yow it nga dem ba sa xol bi yëg ne nopp nga ko waaw yaa ngi njaaloo sa biir néegi sëy madame loolu infidélité la am nga jëkkër na la góor ñëpp suur na nga suur góor ñëpp boo demee ba nekkatoo ca nga dem seeti keneen sëy ak moom lii moo lay yóbbu ci fonante moo lay yóbbu ci mu lay wan kooyam nga koy wan sa bajo ngeen di appel vidéo bu la ko dara jaral ci àddina yow da nga am jëkkër am far kattante rek nga deful njaaloo ak farantu du benn yow sa biir néegi sëy nga amee far parce que sa far la di ngeen déggante te li ngay wax dañ ko nëbbu nit ñi xoddee ko ca ba ngay lakkale ba ko da nga am jëkkër respectel sa bopp respecté sa jëkkër respecté sa sëy bi te xam ne doomu jullit nga tegoo ko fen muy lewlewal ni naan nattu yaa ko tey sa bakkan képp nga topp génn ci bam set du sa cër ëpp nga loolu kontaanuma de kontaanuma dara du lu ñuy ñaan ak lu ñuy sàkku ñaan madame détermination la danga sëy yemal sa jëkkër te bawaaji lii nga foog nobel billahi bu la leeroon ne suba ngay dee doo fi nekk di ndobanteeg moom ñeme yàlla ak yabaate képp la yemal sa sëy bi yemal sa sëy bi te li nga mën a wax nga wax rek waaye li ci biir dëgg mënoo ko wax ndax am nga ci kers non moom mosuma gisante moom tase fenn man gëmuma la duma la sosal mais gëwma la mbirum taat la gëwma ci kenn boo doon waat ba suba duma la gëm madame awma droit accusé la mais gëwma la maa moom suma gëm le fait que mu dem ba déranger la sa biir néegi see nga dem ba mën koo nopp di wax ak moom calmement lu ne mën naa xew dafa war a dakk nag inshallah rafetul mere naa la torop non jégg wax inshallah dootuma déggante ak moom dinaa ko bloqué boo ko defee ma kontaan de suma xol bi day sedd ci yow mais am jëkkër ba pare di wax ak far ba nopp ko nii ba nobbatoo sa jëkkër yow mbaa sa jëkkër du la tiim sa nga xalaat waa ji non astafurlah foo koy taf suma kanam non wax nga astafurlah dama ne loolu moom du am inshallah li lu ma ci mën dinaa ko def naa ko bloqué dootuma déggante loolu lay topp lépp lu mu digal loolu lay def digal naa la nga ba ko naa ko bu soobee yéen góor ñi gis ngeen ñaari numéro yi ma teg fii suma ay doom leen su ma waxee suma doom ça va tout dire yéen góor ñi message
groupe bi du pour góor benn bu leen message yu ñàkk fayda gis nga bu ngeen fi dof-dofloo message xale yi da ngeen di xëy rek gis seen téléphone numéro yi ci internet bi man wax naa ko ci àddina bi maa fi def numéro yi c'est pour jigéen ñi dugg ci groupe bi góor bu fi message bu ñàkk fayda yaa ngi weer sa bopp doomi naandite ñii dañuy nettali gratuitement ñun dañu nekk si téléphone amuñ luñ nettali sa di reetaan kenn coupé dem uti lum nettali ñëw nettali ñu ko ñun nii la ñu mel c'est famille la deret la su ngeen bañee nag seen sutura xaaweeku romb leen te dem lii pour jigéen ñi la yéen waa Italie téye leen seen numéro léegi te capture yi dugg ma teg ko ci écran bi seen mbokk yëpp xam ne da ngeen di wër di doxaan ci internet bi baax na dof lu leen seen bopp rek du ngeen ne amu leen xel allo. maa ngi ci jàmm bu baax. maa ngi jégalu barke Seexu Tijaan ki la woo léegi sama numéro bi du man wallahi laa ci man yow rek laay toog. ok maa ngi jégalu billahi du man. ok léegi kan nga jox sa téléphone ba mu woo ma. sama jarbaat bi jëkkër barke Seexu Tijaan ak sama bakkanu doom moom laa jox sama jarbaat moom laa jox sama téléphone. ok dugg bi na ko wooteel ba pare nga branché bi. ok amul problème. su ma bu doon man du ma la woowee sama numéro personnel. xaaral barke Seexu Tijaan mais heure bu ma xëyee laay mais ma wax. léegi garaaw dinaa wax suma njaboot gi lay woo ñu bàyyi man baal naa la pare naa ci mais numéro téléphone c'est personnel. waruloo nangu dooma may ma wax madame dooma may ma wax wala may ma wax mën naa wax ma wax. waaw maa lay dégg. numéro téléphone c'est personnel. te yow Sénégal nga nekk jéggalu bi nga ma jéggalu nangu naa ko ndax jullit la waaye lay bi nga ma tegal jëluma ko léegi nag sa téléphone bàyyi ci xel ndax nit tëj neen ko kaso parce que nit moo rey nit téléphone am la ko joxoon mu woote bi ma duggee rëbës fekk naa fa ñoo xam ne abale téléphone moo leen fa teg àdduna fi mu tollu baaxul ndax yow yaa ngi ko jox sa téléphone mu dem di tooñ nit te ki muy tooñ xam na dura xam na li muy def te bëri na histoire te damaa njaboot. xoolal du xale bi wóor na Seexu Tijaan du xale bi yaayam la. mais ma wax man waxuma ci ki nga ko jox xale laak mag laak yaayam waxuma loolu man yow laay conseiller comme nit ak moromam. ndax jigéen nga jullit nga tooñ nga ma baalu ma dama lay baal ak ci xol bu sedd. wax naa la ne baalu bi jël naa ko mais li nga lay jëluma ko nandite la xam naa li xew. ñaata appel la fi dugg ñaari appel rek laa wax ne bàyyi leen tooñ parce que dama xam li xew xëyuma rek dem ci internet bi di wax ci caaxaan xëyuma rek taal di jàkkaarloog ay milliers de personnes chaque jour ñi woote bari neen ñaari numéro képp laa ci ne bàyyi leen tooñ tax xam naa li ko waral xam naa li ngeen di wax xam naa fi mu jóge ki leen waxloo nag am na téléphone ngeen am téléphone moo waroon a ñëwal boppam waxal ma ko boppam ma dégg tooñ baaxul. sama bakkanu doom laa lay sa bakkani doom jaru ko madame déglu ma baal naa la ak wax ji leer na. dinaa leen wax ñu bàyyi leer na. li ma ci naroon a defit banaa ko leer na. jërëjëf man yow rek laay topp. barke Seexu Tijaan man yow rek laay topp. Chérif radiyallahu anhu léegi nag li ma lay digal ci jullit ak moroomam bàyyil xel sa téléphone c'est personnel. ndax boo damoon piis bi sa carte d'identité nga ko enregistré. waaw looloo tax man numéro personnel dama ma jàng non da nga mesuré wutoon conséquences yi. xam nga nit den lay wax loo dara nga dem wax ko doo xalaat. loolu yëpp am na man nandite la baal naa la walaay baal naa la su ma la baalu dama lay wax baalu ma la. baal naa la ci xol bu sedd mais bul ko defati. sa lay bi jëluma ko. mais jëf ji moom comme jullit nga nit nga reconnaître nga ne da nga juum. bilaay baal naa la dellul ca kala wooteloo woon nga ne ko bul ma tooñ loo gor kii defut ma dara nga continuer sa dund ma continuer suma dund wàccal munoo maa jéggalu ba pare di duul ci biti get out baal moom baal naa la jigéen nga jullit nga baal naa la ak ci xol bu sedd nañu yàlla boole baal mais bul ko defati képp ko am lu muy wax Cheikh Ahmed Cissé moom am na téléphone na wooteel boppam waxal boppam
bu sante santi baayam rek ñu daggloo ko jongal baayam après la vie continue ay yéen waa groupe doomu Cheikh Ahmed baal leen ko téye leen appel yeeg message yi ñun lépp luñ ci waroon def suñ côté baal neen ko ndax nit matul te jigéen la xam nga ñàkk dafa métti waaw ki ko koy wax moo ko tene moo koy yónni dem na ko demal tooñ mais neen ko comprendre su ko neexoon du jéggalu su ko neexoon mu dëgër bopp ne du jéggalu mais le fait que am na ambul am na dal ne moom moo tooñ baal ñu bum ñu gën ku la jéggalu mu dafa baax yow mu ko jéggal yaa ko gën mais boo bañee c'est pas normal quoi du noonu kon neen ko baal ak léegi ndigal jib na bàyyi leen jarut message jarut appel jarut dara jërë ngeen jëf bari ngeen histoire yéen tamit live bi jeex na ba ma teg ci 37 minutes ndax appel bu njëkk bi laa leen fay kon li ma leen ameloon ci heure fay naa leen ko maa ngi dem ba suba Adja Gaye naka waa Louisville Kentucky yaa ngi ci jàmm baal naa leen ak yal na leen yàlla defal jàmm defal leen sutura ba suba incha allah na ngeen xam daal ne ni ngeen ma bëggee man nu ko raw laa leen bëggee barki Sëriñ Bamba ni ngeen ma soppee yi tamit noonu ko raw daal laa leen soppee lii moom na ngeen ko yëg moom ndeysaan waaw waaw cak waaw waaw Mina Sour Pape Diouf nee na day waaje woy sa papa Chocolat kay teew kay Seyda nuyu naa Salihaat ni nga ma bëggee laa la bëggee yaayu Alassane yaay xadi soxna muy yaay Alaaji Pape Tine mu baax ma ca Italie doomu yaay jamel sekk madame Ndiaye nuyu naa la taalibe Serigne Babacar yàlla na sa jàmm yaa bàyyi maam Fatima Tazara yi ndeysaan jeg Lumière Jibril ci loo ne yaayu soxna si nandite bi nuyu naa la Fatima Rasoul borom baatin baa ngi ni borom andala lay woo ndeysaan borom dey waar lay woo borom fetalu ñaalu ngi meññi dañ ci tooñ di ji fayu dañ ci tooñ di ji fayu ku ngeen bëgg man de bëgg naa la si ndeysaan Samba Joro Fall Samba Jey la ñas git moo yoroo ko si juddoo tey doomu yaay jabelo Chéri Fatou Seck Baye Cheikh Ahmed Tidiane déjà Baye Ahmed Tidiane la ji Pape Bayou kan Baye may ma tasara yuuxul lool yéen ku ngeen bëgg mu di bëgg naa la Cheikh bi Njaga Sarr Gambian Happiness ndeysaan borom baatin bi lay ji wala ci toxure borom am dala lay ji nuyu naa leen képp ku doon seetaan nuyu naa borom doy waar lay woo Mina su nuyul ma sa yaay ak sa doom na leen papa ma ci Amérique nuyu na leen Kaolack nee na nu yow bindal leen ma fi ngeen di seetaane ñu ne mën a Nigéria nee na ñu mën a ak fan bind leen ko waa Angleterre nee na nu yow Fat Sow New York ñu ne mën a Louisville ñu ne mën a Columbus Ohio yi ñu ne mën a ak Seattle ak France ba Dakar
bi borom andala e rëbës ñu ne mana garde pénitentiaire yi rëbës yëpp ñu ne mana Pape yuuxul loolu Pape mu ne ndax neexuma leen waaw wallahi kenn bañu ma sama waaji neexu leen waaw wallahi kenn bañu ma waa jaa ngi nii sama waaji man na waayi waa jaa ngi nii wallahi kenn bañu ma sama waaji man na waayi Cheikh Ahmed Cissé bu gën a def ma doole ndeysaan Cheikh Ahmed dañ ci toog ayu bilay dañ ci toog jegi fatin bi dañ ci toog waaw dañ ci toog borom doy waar dañ ci toog borom andelaay dañ ci toog waaw Gambia nee nanu yow Nigeria nee nanu yow wala no nee nanu yow Mille nee nanu yow Ndakaaru nee nanu yow Gana nee nanu yow waaw dañ ci toog Cheikh Ahmed Cissé dañ ci toog sëñ bi dañ ci toog Senghari dañ ci toog billaay soxna Xadi mooy sa yaay Alaaji Maalik mooy sa baay yow yaa ka baaxi baay Cheikh Ahmed yaa ka baaxi yaay baatin bi dañ ci toog baatin bi dañ ci toog Cheikh Ahmed dañ ci toog baatin bi dañ ci toog ci bëgg naa la Cissé waaw waaw njabootu Cheikh Ahmed Cissé gi ana ngeen ana waa groupe lu tax ñëwal waaw waaw dañ ci toog baatin bi dañ ci toog bilaay dañ ci toog baatin bi dañ ci toog bilaay dañ ci toog di ci wayu doomu yaay jabelooy ndeysaan jabel Fatou Seck bàyyi Fatoumata Dara jabel man de bëgg naa la Cissé bokku yaay jabel ndeysaan waaw waaw bay si gis li ngeen la bay Linguère la waaw Pape dëgg la dafa am benn woy Pape Diouf bu ma neex boobu laa leen di may ñu dem dégg nga woy bu ma neex la woy boobu daal laa bëgg ngeen lu tax lii waxul am na nu ko mbëggee safañe ma jël bëggeej sa ñetti géej ji maam yi ñoo ma wax fa jaar xuus ndeysaan Wajar xuus ndeysaan man lu tax lii waxul ku mbëggee safañe
ma jël ba géej sa ñetti géej maam yi ñoo ma wax normal doo ko delloo si